bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala jullit ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yal na nu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante xew-xewub jamono la bopp jamono du ko weesu senn saa muy denc soxna walla boog jigéen dem kër loolu lu mën a xew day ànd ak moom di dox moo tax jaadu na ci ab jullit léeg-léeg mu nafaraat ko ki nga xam ne dugg na ci ba noppi mu xam lim dugg lu mu doon ki nga xam ne dugg ci it te ñaan yàlla la mu bëgg su ko amee dugg ca ëllëg mu xam tuuti ca bis bu agsee ci moom nam ca war a def ndax kat suñu boroom mi ngi ko boole ci yim wàcce ci kaw suuf te waroom xel yi war di ci xalaat saa su nekk am na fu muy wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wannahaari la ayatin li ulil albaab bind gi bind asamaan ak suuf ak guddi dem bëccëg di ko wuutu nee na doy na kawteef gu nit war a xalaat rawati nag boroomam xel waaye bokk na ci ay kawteef yi mu wax it ne nit war na koy seetlu di ca xalaat boroomam muy mbirum denc soxna wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun ñërub nag ci alquran ngeen bokk dëkk rek wala léeg-léeg ngeen gise waaye lam ca wax mooy kenn ku ci nekk bu tàngee ba tàng sa moroomam dalal ko giifal ko wàcce ko su lu baax dëgg mooy see ci moom ñëpp wax mu të ñoo nañ bàyyi ba soxnaam ñëw wala ba borom këram ñëw bokk li jaadu mooy kenn ku nekk war naa mën ci moroomam loo xam ne kenn mënu ko ci keneen ki te loola nag suñu borom nee na bu amee bu mu leen jaaxal su ngeen gisee koo xam ne kii ku mën a wax mën naa bañ ba mu des soxnaam bu mu leen jaaxal ndax huwa alladi jaala baynahuma mawaddatan wa rahma nas ba la ca nekk wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma kon li muy tegtale mooy denc soxna ku ko man lu ko mat la ndax ngàdd guro woo gis war na amu duppiit nga gis ko wala nga bañ ko gis wala nga xàmmee ko ci guro gi wala nga bañ ko ca xàmmee waaye ngàdd woo gis am na aw duppiit min kulli shay'in xalaqna zawjayn loolu nag moo tax alshariatu alislamiya ci njàngaleem mu leer mu nite ne kenn ku ci nekk saa bu demee ba am xelam daj moroomum doomu aadamam mu jigéen na dem wuti soxna te bañ kum taseel ci mbedd mi rek jàpp ci loxoom lu ma ta bàyyi xel la sharia al islamiyya it ba mu joxoñee joxoñ boobu wane na ba noppi ñaax ku ne bëgg na ko ñu fexe ba mu jàppandi ci moom lool jàppandalal ko ba am xelam mën a dal ci ne na mu ko doon dégg kat ak ni mu ko gisa du benn moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne amul kenn koo xam ne dañ naan wër sa am soxna moo xam mooy ku mën dara wala ku mënut dara amul kenn ku ñu xool ba ne kii tam kenn soxlawu ko wërta dem kër moo xam muy doomi borom barke wala doomi koo xam ne kii loxoom daa jot gannaawam wa ankihu al ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadlih waaye bu ñu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fekk mu ne yéen ndaw ñi ku ci mën a denc soxna na ko def yaa ma'shara shabab
man istataa minkum albaata falyatazawaj nag jubluwaay ba dëgg te nit di ko ca sabablu mooy amul njaboot goo xam ne danañ xam ñiñ bokkal bokk gu jege ñi ca des it ñu xam la leen boole donte du bokk gu jege guñ mën a tudd loolu ci dañ ki soxna lay jaare xam ne kii bàyyi ta xam la mook bàyyee ma bokk wala ci ay bàyyi lañ bokk kii yaayam la bokkal ci ndey wala ci baay wala ay bàjjanam su ci jógee rek soo ko tàmbalee xam kenn ku nekk la muy bokk moom koñ bala wala quartier bala wala dëkk bala wala réew ma la wala sax ñu bokk adduna bi yooyu ñaari tànk di dox di wax loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci moom la jaare jàngale na anam nañu koy wute ñu tënk ko ci lu gàtt ba ca jiitu mooy fas ca yéene jaamu yàlla fas yéene mu doon sange su lay sange soo xam ne loo mën a taseelati ak loo mën a gisati ak koo mën a gisati du luqi sa bët lu ci am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ne ko woon qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ku ci xas ba am soxna bu dee góor nay sëgg léeg-léeg ku ca xas am boroom kër nay gëmmu te bañ a génn sax wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin wa qarna fi buyutikum muy benn jaamu ca yàlla ñaareel ba mooy fexe ba bu fiy jóge mu bàyyi fi ñu ngi koy xoole ay sëtëki sëtër ci la ca dolliku mooy tànn ko tànnut nawle tànn ab nawle koo xam ne kii benn war ngeen a ànd waaye it man ngeen a ànd su fekkee koo war a àndal wër nga wër fu mu dugg ñu dàq ko dem seeti ku mën a àndal kenn yi mën a àndal nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi nee na jigéen bu góor ñëwee di ko bëgg soxna wax na góor gën a muy mel waaye bu dee jigéen goo xam ne dañuy góor goo xam ne day leen di bëgg soxna it wax na ko yëpp na mu koy tànne bu dee góor yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen gi tànn ab jullit ba noppi am diine la ca dolli ko mooy rafet jikko ñeneen kooku moom fu ngeen ko gisee gannaaw ay jullit ngeen da ngeen mën a ànd su fekkee la ne fa moom moo ne fa yow la fa laa ne la fa la raaf ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu waaye balaa waajee dem bañ di ko tànn ba xam am na diine wala amu ko moom it nee nañ ko demal seeti jigéen ñi ñeent ñi ci kenn ci ñoom bu lépp mu ne daja baax na su mënta daje boo ci amee benn na doon bañ doon xool ci yow muy ko am diine tunkaxu almaratu li arba'in li maaliha wa li xisabiha wa li jamaliha wa li diiniha demal xool ba xam laajteel ba xam li muy liggéeyee ba xam am na alalam déet di sa am jigéen am na ñoo xam ne la ñuy wër jigéen ji yor ñu ne wattaaral jigéen ji yor leen am na ñoo xam dañ naan doomi kan ak kan la ñu ne ko doomi diwa am na ci ñooy dañ naan ku ko xoolaat ko waaye am na ci ñoo xam dañ naan moom day foo ko fekk ma nga ak téereb alxuraanam foo ko fekkit ma nga muuru foo ko fekk bu waxtu jotee moom yaay wax waaye waxatut ak yow nee na su boobaa tànnal kooka mooy koo xam ne day mel ne nga yor jiw bu baax a baax a baax a baax dem ci suuf su bes peq mu taw ba tooy xepp soo jiyee bàyyee ko yow la yàlla mën na ko saxal gàncax gu barkeel waaye nag ku ne xam na ne bu ëpp say as xase ba am caaxaan jeex na faw ñagg-ñagg xol kenn ku nekk mën na ko am ci moroomam ndax kenn ku ci nekk day doon mukallaf soog a tàmbali dëkk su boobaa dana am ci moom loo dul xam
ndax bokk yi fàttali ba tàyyi ne kuy ngoro ji mën naa bañ a xam jikko dëgg-dëgg su fekkee am nañ ci moom yaakaar ndax du fa gis lu mu wut a gis du fa dégg lu mu wut a dégg du fa lekk lu mu bëggut a lekk moom it mu yàq bopp yi ñu muy ngoro ci ñoom lu mu bañ gone gu ko laal bu ko gone dëgmal see ak lu mu taq mu fab ko teg ci kawam suñ ko nee sa yére yi mu ne ku nekkat bàyyi nga gone sa kër di yàq bopp ñooña di leen jox kuulute gu ma sëkk wala ñu fekk si it suñu amee ci moom yaakaar te xamaguñ ko it foofu la ñuy dugg buntu boobu la ñuy uppi buntu bu fës nañ yére fii ba muy dem du fi gis lu ko naqar dañuy toppale lépp du ko fi dégg duñ ko fi wax loolu nag su amee ba pas-pas am nañ xam ne ëllëg la jëm du ay caaxaan ëllëg la jëm alxuraan wax na ko am na fi ñuy wax ci suratu raad ci xisb bi ñuy wax afaman yaalam wax na ba tudd jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim walmalaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar kon bu fekkee muñalante gën ñu muñalante ay léegi ki si biir yàlla daf koy limaale ci buñ bokkee dem aljana ñoom ñaar mu ne leen kat fii ngeen ñëw kat jaamu yàlla gu ngeen bokkoon di ko def ndax tànnoon nga borom kër bu am diine kii tànn soxna su am diine waaye nag la ko rax ba tax ko mel ni mel mooy muñ gi ngeen daan muñalante kenn ku nekk di muñal sa moroom la ko metti ca moom moo tax su jamono doxee ba ñu rax nu nu rax bokk yi ab sëy bu jëkkoon bokki ko góor ki da cay bokk ci góor ak jigéen bokki ku jigéen ka bokk ca ci góor ak jigéen ñu naan la kii mooy sa borom kër bu jigéen ñi di ko wax njëkke nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàllu jigéen mu di leen sédd ay cër lépp di rafet bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it daal di mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam goroom bi mu jàppe ko ni baayam bu jigéen bi mu jàppe ko ni ndeyam ay seeni doom mu jàppe leen ni ay magam wala ay rakam dañ ko daan tànn ay nawle ak i melokaan benn jafe-jafe amutoon kër yépp ci jàmm bari na sax ku ñëw ci ak ceet tey jigéen ne fi ba ngeen ngi ruus mu dem kenn ku jóge ci kër gi dem tàppiwaat ko jëli ko indiwaat ko ci kër gi am na ba tey boobu nag bokk yi raxagul ñu waaye bi ñu raxee mooy kii lay génnal léegi ne tase dong jàpp ci loxoom mu yolomal ko ngeen ànd yi dem fu leen soob ba mu yàgg kenn ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen dañu leen ci leen dëkkal rek seet fa ay mag yu ñeme yàlla yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy mayee wala ki ñuy may ñu doxe ko ñu may leen mu jeex loolu nag mooy ñaar ñoo xam dawute seen i bokk loo ca fekk nag day ba nga bàyyi ko sa dañ daan wax dama bëgg ñu la demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw waaye léegi ñu leen dañ daan génn gënu doomi ko moom ñu ki fi mosoon a nekk lii wala laa kepp xamuñ fu mu jóge di muy ñëw bu ñu fi jógee tam dem liggéey feneen xamuñu fu muy liggéey foofu ak lu mu fay wuti rax bi mooy madame diw moom ci diw dong lay yem du ko romb seen néeg lu ca mën a am dañ faa nar a rayante waaye boolewuñ ca kenn te alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da ci daa bokk ci bokk yi jàngale nu ñu koy defee nu muy demee nee na yéen ñi bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am saa su ngeen demee bu gis leen li ngeen xam nekk ku ne dem ca kilifa ga ko maye woon kii dem ca ka ko mayoon ñu daje waxtaan bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen séq wa in xiftum shiqaaqa baynihima
fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi llahu baynahuma su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki kii tànn ko ci jigéen ci diine ku ci gis lu mu xamul na dem ca ka ko mayoon bu dee jigéen kii dem ca ka ko mayoon bu dee góor ñaare njaboot ya daje defaree diggante bi waaye bokk yi léegi dañ naan dëkkuwaay boo xam ne ñu teg soxnaam képp ñoo fay dëkk dañ koy tabaxaale ci tabax yu yees yi ndi soxnaam képp suñ ko mayee ba ngoon jot mu ànd ak moom dem limbalewuñ ci sax bis bu njaboot amee fu mu fay dugg li ma leen ko ci de ñoom ñaar donc moo tax lu mën a xew ci ñoom ñaar it day booy ñu wéete ko ndax boolewuñ ci kenn benn amu ci kenn koo xam ne tànn nañ ko tànnin wala islam waxoon nañ ko ko tànn ndax bu ñu ko tànn seen xel léeg-léeg mu dem ci alquran ak bu ëllëgee lii ak laa waaye ñaar dañoo daje donc ku nekk ci ay bokkam loo ca fekk nag bay boo nga jël rax boobu nag feneen lañ ko jëlee foofee ñu ko jëlee dem nañ ba xam ne juum nañ ci seen nos ba ndax nit ñu doon ñaar dong ci adduna amutoo ndey amutoo baay amutoo bàjjan amutoo nijaay amutoo kenn yaag diw dong saa bu diw meree mën na laa rey ci biir nit te bu ko reyee it day ba mu xam ne lam ñor la rek la moom lay góob waaye waa ji it su ko koo ko reyee itam na jàpp ci yàlla xam ne loolu la moo ko góoboon ndax ci ñun yëg-yëg bi ñu am ci ak bokk ñeneen amuñu ko nit dana la def loo xam ne lu metti la lu jar jóg nga xam kam doon nga ne ah rus naa ko jomb naa ko ndax diw yëg-yëg boobu bokk yi amatut fu bari ci adduna bi ñun rek ñoo ko dese waaye ku ko ci xotti it gis ko koo xam ne danaa la da ngay tàggoog sa ndey wala sëy bi du am nga nangu da ngay bàyyi sa bàyyi wala sëy bi du am nga nangu wala moom ñii di jigéen mu topp waa ji ne may leen ma ñu ne ko duñ la may ndaw sax tax ànd ak moom luñ ca fekk nañ ko gar nag ñoo ko góob ñoo ko bayoon ñoo koy góob ñoo koy gar loolu nag andi na itam ba tey njaboot gu ca saaroo ndax kenn ku nekk su tàggoo ak kam yoroon wutaat keneen kooku wutaat keneen njaboot ga amoon fee ku leen di yor kan moo leen di yor xaaral nañ ci bàyyi ci loxo yàlla mi nga xam ne ci loxoom du saaw waaye lim gën a jur mooy lambute onu sa lamb am na ñoom bu ñu xasee ba dégg na diw a ko yoroon noppi nañ ca lamb na ndax xam nañu diw nam mën a muñe wala diw nam tànge day dal ñaar ñëpp nam mën a muñe nam tànge mën naa dal ku nekk góor mën naa tàng jigéen mën naa tàng jigéen mën naa mën a muñ góor mën naa mën a muñ waaye lambute gu bare gi loolu ca la am na fi ñoom sax dañoo nanguwut sax far amati kenn ñi naan góor ñaan dutul am soxna jigéen ñaan dutul am borom kër musiba tàmbali nag ci lu ñuy wéy yàlla rek ko xam yàlla nañu ci yàlla musal moo tax faw jullit yi delluwaat ci njàngum yonent bi njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim jëlee ci alquran kuy denc na denc ab nawleem tànn ko gën koo tànn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu tànn ko na lim na ñeent waaye ka ko ca gën a amal solo koo xam ne ëllëg si biir mooy amu jiwuwaat mooy ku am diine lislaam ragal yàlla su taseeg borom kër boo xam ne borom diine lañ ko tànn moom tam te ragal yàlla su boobaa jàmm rek ay am su tàggoo mënta ñàkk it jàppante du si mën a am jàppante téere baat du am ak toppante ci àttewukaay yi waaye la ca ma di ko jeexale mooy am na ci réew mi ñooñ dañuy laaj waaju lu muy liggéeyee ñu wax ba mu doy leen ñu soog a nangu bu jëkkoon daa leen laaj ba xam kii bëgg si doomi diw ji fu muy dem
ñu ne xanaa Abidja bu yàggoon ñu ne kooku de am na jom. fu muy dem Afrique centrale Gabon ñu ne am na jom ba mu yàgg feneen ubbi fu muy dem ñu ne barab sàngam ba mu yàgg ñu ne ndax am na kayitam déet di mën a dem ak a dikk. loolu du nattukaay loolu du ay nattukaay yu lislaam jàngale nañuy fexe ba jaamu yàlla guy mën a def ñu xam fa ko lislaam teglu fañ fa teglu suñuy tànk te bañ a xool lañu si gën a ñor wala fa ci suñu intérêt nekk kese mooy jur yu bari yi ngay dégg dem na ba yàgg mënatu ko muñ rey na boppam moo xam muy góor walla jigéen dem na ba yàgg mu sàkkal na pexe ay doomam loolu nag bokk yi dañ ñoo rax ñi nga xam ne amuñu mag amuñu rakk amuñu yaay amuñu bàjjan amuñu bàyyi tax fa ñoom lañ ko doon dégg waaye ku jaay seen yoon wa it teseeg la ñuy dajal rek yal nañu yàlla saxal ci njub te wan yoon muy dëgg-dëgg yoon te musul seytaan nekk fakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin